asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yëpp. ñoo ngi fii ci Porokhane nekk ci kees gi nga xam ne dafa sës ci sunu yaakaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha di jottalee kàddu yoo xam ne ci ndigalam lañ koy jottalee. kon suñu waxee loolu dañuy ay dongo yoo xam ne daf ñuy liggéeyloo ci màggal gi ci wàccaay wi ci organisation bi moo tax ñu am ci sañ-sañ waaye xam nga ne kàddoom ñi ko mën a jottali ñoo ci gën a néew ñoo ci gën a ñàkk solo du ma ci tudd kenn ndax ñëpp suñuy kilifa lañu kenn ku ci ne mën nañ ko jox suñu bopp waaye organisation bi ñu nekkee fii ak liñ fi fekk si daf ñoo woowoon sant ñu ab liggéey ñu dikki ngir loolu mu wax ñu nañu ko jottaliwaatal dongo yi bokki taalibe yëpp ñu xam ne mi ngi fii ci Porokhane di bàyyi xel jullit yëpp di bàyyi xel bokki taalibe yëpp di ñaanal ñëpp kenn ku ci ne na la wóor ne boo ko jegee ak boo ko soree ñaanam a ngi agsi ci yow zawil bondi wal qurba sëñ bi moom di dimbali ku jege di dimbali ku sore ziyaar yi nag dañ faw ñu di ko saytu ndax booloo mi ni ñu buuree jëm ci sëñ Tuubaa ku ne xam na ne buñ ko lijjantiwul du sotti kon nañ ko may ba alxames ji di ñëw incha allah siyaar yi daayira yi soog a ñëw nga xam ne loolu dina ko woyofalal li muy def ndax sëriñ bi moom ni ma ko soññanteeg samay bokki taalibe léegi rek nee naa leen adduna bi 1,7 milliard wu musulman wala 1,8 milliard am na waaye ku ci ne nga xam ko wala nga umpale ko ñaanu sëñ Muntaxa mi agsi ci yow am na yokkute gu la suñu borom defal goo xam ne ci loolee la juddoo ndax moom nekk lu fi wolof bàyyi keneen nekk lu fi Sénégal bàyyi feneen alamul islam bépp la fi nekkal ndax liggéeyub sëñ Tuubaa la yor kon ku mel noonu su ne nañ ma may bu bés sàngam nañ xam ne la muy def day lijjanteendoo 1,7 milliard yooyu yëpp kon fanweeri nit yu raj-rajloo ci wetam di ko xatal loolu yoon wi weesu na ko waaw nañuy teewlu rek di ñaan sëñ bi moom ku ñaan ci barkeem ni moom xër gi nag xam nañ ko waaye alxames bu ñëwee ñu tënkuwaat niñ ko organiser siyaar yi mu mën a wéy ñi ko yor di ko doxal loolu daal mooy kàddug sëriñ bi ñu koy jottali di ci xeeb suñu bopp lool waaye na ndigal moom léeg-léeg moom dina demee noo xamante ne doo sañ a sàkku lay saa su ne sax lay wax ndigal moom doo sañ a sàkku lay di kon ziar sama kilifa yi nga xam ne kàddug sëñ bi ñoo ko yeyoo nun yeyoowuñu ko waaye kon ñu sante ko yàlla suñu borom mi nga xam ne dina dimbalee tuuti bi laa sababin man amul sabab bu war a tax ma mën a jottali ci turu sëñ bi. kon tey nga xam ne alxames tey fukki fan ak ñaar la ci weeru janvier alxames le 19 bii di ñëw ci la wax ne ñu mën a ñëw tàmbali siyaar yi loolu kon muy ayubis boo xam ne mi ngi sàkku daal dogg yëpp ñu may ko yaatalal ko te xam ne la muy def ci ñëpp la jëmaat rek. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñii di ñu seetaan jaaree ko ci YouTube su ngeen bëggee jot suñu publication mën ngeen abonné Al Mouridiyyah TV te bu leen fàtte laal cloche bi.